asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaar fukki fan ak juróom-benn ci jumaada saani muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom ñaar fukki fan ak juróom-benn rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ñaanuk bis bi yow sunu boroom yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyi koo fi yow yàlla na nga jàppandal ak njub ci sunuy mbir. rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne yónni nanu la ci dëgg ngay bégal ñi gëm ci dig leen àjjana di xupp ñi weddi ci mbugalum safara te deesu la laaj dara ëllëg ci àllaaxira loo war a layoo ci mbiri waa safara. suuratul baqara aaya téeméer ak fukk ak juróom-ñeent. inna arsalnaaka bilhaqqi bashiran wa nadhiran wala tas'al an ashaabil jahiim. sadaqallahul aziim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet wépp àjjana lañu jëm ba mu des ku bañ. ñu laaj ko ne ko yow yonent bi yàlla bi ana kan mooy ki bañ mu ne ku ma topp dugg àjjana ku ma mooy kookooy ki bañ. xadis bi Buxaari yi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu ummati yadxuluna aljannata illa man aba qaalu ya rasulallahi wa man yaba qaal man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba rawahu albuxaari. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 6h07 juróom-benn waxtu yu tegal juróom-ñaari simili. tisbaar 13h29 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. takkusaan 16h29 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. timis 18h44 juróom-benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. gee 19h55 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. di so 18h40 juróom-benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amiin. yaa man ajaaba man